waaye ñu ne nag lan mooy ngëm kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm mu ni innamal mu'minuna allazina ida dukira allahu wajadat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun mun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun maghfiratun wa rizqun karim innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi nga xam ne sell gu dara mun la salteel bu faboon liir buy soog a juddu baxal kadir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxar du tax yërmandeem wàññiku du tax mu wàññiku dara wala mu indi ci moom lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp kon lañ di ko jaamu lañu mën lépp ba yemal xew mu dugal leen safara du wàññi ci mbaaxam gi dara du wàññi ci yërmandeem gi dara du wàññi ci dara ndax suñu borom daraam yemewul fenn yemewul lenn sañ-sañam yemewul fenn yemul ci lenn lu ko soob def moo tax ñu war koo ragal ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy fu ñu toll yemal xew mu dugal leen àjjana lee du ko wàññi dara lii du ko jëriñ dara nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee sa xol bi tiit nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee na mu ko bëggee wala jegewul sax mat defee wu sell bi jege woo ko sax te amuloo kàttanam amuloo xam-xamam amuloo mën-mënam te sant nañ la ko nga dal di tiit iza dukira Allahu wajilat qulubuhum sa xol bi dal di jàq yow kat xamuloo fu mu la jëmee bind na la ci coobareem indi la ci adduna bi ci coobareem te bu fekkee ne bind na la ca safara dara mënu koo dindi dara mënu koo dindi nga xalaat loolu nga xalaat sukuraat xam ne boo ca tolloo da nga mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp buñ la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko jéggal wàññiwu ko dara waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam mu texee di ba faw ma am li ma bëgg suñ tubaab mu wax foofu inni jaaltu llah rabbi yaxul bayni wa baynahu idan li yatul kon ki la gën a xam yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal ndax suñu borom dong nga mat a ragal ki ragal yàlla dëgg ragal du ragalul leneen ki bëgg yàlla dëgg bëggul leneen xamul leneen gisul leneen yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj boo ko ragalee dëgg day fees sa xol fees sa xel ba dara xel nag ak xoow la kenn xamul lu ñu doon xëy nañu waxtaane ko bu koy jamono ji mayee wajilat qulubuhum kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee yàlla rek dal ci tiit ndax xam yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee ndax nit dana nekk di jaamu yàlla ba seen saa rek gis ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom boole ko ci waa safara ne ko noonu safaan bi wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet di delloo si mbirum boppam di delloo si ñàkk solo adduna ñim xamoon te ñu dee ñu fi yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax bi fa des yépp mu di ko xalaat waare gi suñu borom di waare ci alquran nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy lu mukk ci jàng alquran te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon wees nga wees fa nga yemoon ba ngay àgg ci boo liggéey ku jàng aaya nga daanu xam tax tiit ragal yàlla kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana loolu moo leen di dolli ngëm
wa ala rabbihim yatawakkaluna ñu wakkil nag seen mbir ci yàlla. wakkil sa mbir ci yàlla mooy lan ku xam yàlla rek da nga wakkilu ci yàlla. lu tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programmé woon na ko ba mu bindagul mbindee fii kon lépp lu lay dali wala looy ami suñu borom noppi woon na ca bu yàgg. mën ngeen ni ma waaw bu fekkee nag suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana mënatu ci dara kon lu muy jaamu yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara. suñu borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam yaa ko njëkk a dogal te boobu ñëw ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono kon jamono ji mujj bu saadi taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo comme noonu ma ko waxee rek. kon wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam bi nga xam teew bi suñu borom teew fu ne kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne loolu du tawfiq fu nekk nekk fi suñu borom waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp dafa mel ne sàkkal nga ko béréb ndax fépp foofu ngay wax suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee randuwul. kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp da nga naan fépp a ngi fi suñu borom waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàdd wala si yàlla loo xam ne lii nekkul ci gisu yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam noonu nga xam ne day teew ci sa xol teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax dañ koy yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu yàlla ak yàgg ci loolu ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ mooy li gën a efficace noonu nga xam nag gisa nga noonu mooy tax nga wakkilu ci moom da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu borom gi muy def nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti lu mu deful loolu du mën a sotti day teew ci sa xel teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp jafe na jox yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu jëm ci yàlla. ku mel noonu da nga sañ ne kulli saara lillahi ku ko fi waxoon am na ko fi waxoon ne fa kulli saara lillahi xamu leen ko da ngeen ko xam jàng ngeen ko ci xasaay yi ba tàyyi ngoog léppam la jox yàlla ba joxul boppam lenn joxul adduna lenn léppam yàlla moo tax suñu borom puukare woo ko ca kanamu gaay yàlla yu baax ya baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra léppam guddeem bëccëgam ba ci yére yi muy sol ba ci ndox mi muy naan ba ci léppam yàlla buy naaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu yàlla loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox moo tax mu ne yajudu ni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yu lu mu gaawantu façon borom la may fekk ma toog dafa am mag ñi nekk li ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox fat peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi mbàkke yàlla nga loolu diis fi moom bi nga xamee ne suukar si seey na ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi nga ne kenn mënu ko suukar si ndox la ndox mi suukar la bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek dañ naan bokkaale la njuumte la loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon defu ko woon ñàkk a dégg la nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog yàlla xelam mi muy xalaate jaxasoog yàlla xolam bi nga xam ne ci lay bëggee ci lay bañ a jaxasoog yàlla
ba nga xam ne léppam yàlla la loo taxoon ñu rey Xallaaj loo taxoon ñu rey ibnu Qas yi loolu moo taxoon ñu rey ibnu Sab'in loolu moo taxoon ñu rey Sihrawardi la ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer lu tax sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sans borom mooy lenn lu dul lu jëm ci yàlla rek ba ci xefinu bëtam dara du ko raf lenn lu dul lu jëm ci yàlla moo tax mu dëkkaaleeg boromam ndax suñu borom kenn du dëkkaaleeg moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu la ci suñu borom tabaaraka wa taala ñeen fukki at benn fraction seconde mu geesu leneen la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw moo ëpp la mu amoon ci ñeen fukki at yi ndax yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp ya gën a rëy na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy kon bu ne jaawartu bil furqaani rabbil muhin ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi suñu borom ne ma qul yaa jaari waxal sama dëkkaale lu doy waar a ngoog lu doy waar la wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam julli faral nañ koy waxtaane dafa boole xeeti jaamu yàlla yépp te mu ngi ci julli moo tax mu nekk azamul ibadaati mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi julli woor a ngi ci ndax booy julli doo lekk doo naan julli jàng alquran ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar julli salaatu ala nabi ngi ci ndax booy taayee da nga salaatu ala nabi da nga ko def julli sikar tur yàllaa ngi ci ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot sàbbaa yooyu ngay sàbbaa ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar julli asaka ngi ci ndax seeram ngay jox asaka ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn moomatoo sa benn cër moomatoo sa gën yëg sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli sàcc nga ci julli gi sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala kon buñ nee jullee ngi ci woor a ngi ci asaka ngi ci tudd yàlla ngi ci salaatu ala nabi ngi ci lépp ngi ci ba ci aj a ngi ci julli lu tax aj ba nga armale da ngaa signé contrat ak suñu borom julli bi nga armale da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala kaaba gi nga jublu kii nekk fa moom di ko wër yow nga jublu ci te nga xam ne xel du yàlla du lenn yàlla waaye suñu borom moo ko digle nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ca ngir yàlla taxaw yàlla kon lépp luy jaamu yàlla mu ngi ci biir julli moo tax azamul ibadat allazina yuqimuna salata julli boo koy def adduna ak li ci biiram ak alaxira lépp génn ko ci xol ma razaqnahum yunfiquna suñu borom dafa ne inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bi ayyikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika al-fawz al-'azim yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana kon nit ki jullit moom moomatul dara bu yàlla soxlaa rek bu dee xare na dem jaayi bakkan joxe bakkanam yàlla bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum alal day layo borom te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon ndax bu ca benn 15 bu léwul nekkee suñu borom du ko nangu ma razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko dañ ne al maalu shaqiqu ruux alal dafa sax ci xol mooy mbokkum ruux nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir yàlla rek def ko ci yoonu yàlla ak nu mu mën a demee rek te nga xam ne sellal na ko
def na lu mel ne dafa dagg ci yaramam jox yàlla ndax alal fort ci xolu nit la alal dafa sax ci xol kon ki koy joxe ngir njistal dana layoo ëllëg layoo bu metti li tax ñu araamal laaj dañ koo daganal nag li daroorit maanaam ngir lor contrainte ndax nit ki nga laaj alalam bu la ko joxee ngir njistal li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir puukare li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir ragal la li mu la jox léewu la ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñooñu ñi gëm yàlla dëgg aleykum salaam ñooñu nag kon ñoom ñi gëm yàlla dëgg kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm yàlla googu di defal ëllëg lu mu leen di jox mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim fa yàlla am nañu ay daraja borom daraja mooy kan borom daraja ci kim am daraja fi moom bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko bu kii amee loon kii xaq mu ne suñu borom fay ko mu fayal ko borom daraja gis ngeen am na si loo xam ne waxtaane woon lu ci bari waxtaan nañ ko ba tàyyi Seydina Abbas ibn Abdul Talib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem ci darajaam gis ngeen yonent yàlla Noox jenn jëmm la mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen te kenn nit dong la Muusaa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent mu daal di koy def mu yonent ku naan kenn mënul yóbbu kenn àjjana xanaa def nit yonent dana jafe yóbbu nit àjjana kon ko am daraja fi yàlla tabaraka wa taala loolu suñu borom def ko mu def ko insha allah ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom néewul ci jamono xam na lay ami lépp mel na ne gis na ba loolu sotti moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim njëgal suñu borom moom dafa yemewul fenn nu njëgal gën a mate rek xéewal gën a bari ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg na mu gën a sete ci bàkkaar na xolam gën a set ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala maghfira boo gisee lu set lu mu set ba muy set ba àgg ci dayo set yére lay doon waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ku gën a texe ci li yàlla bind mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon wa rizqun karimun nag yaatu ne moom lu bare na ci biir laaxira suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfusu wa talazzu l-a'yunu ne wa idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur gu mag ëpp na xéewal ëpp na teraanga nguur la nguur moom da ngay waar tubarkàlla kon yàlla na ko suñu borom defal nan bokk ci ñoom ko defal waaw moom waxtu bi guddiwu la ñu ko dina xaw a guddee tàmbali